Sayyiduna Muusaa daal di gëlëm lool waaye nag mu daal di jégguluwaat suñu borom bi subhaanahu wa taala delluwaat ci moom xam ne mooy borom kàttan mooy borom xereñ mooy borom xam-xam ci lu nëbbu ak ci lu feeñ ci li wéy ak ci li ñëw. kon loolu lépp nekk loo xamante ni dafay jàjj ci dund mi rek ndax léeg-léeg nga gis mbir yoo xamante ni doo xam lu tax suñ borom bi subhanahu wa taala def ko léeg-léeg nga gis dara dal nit xamoo lu tax loola dal ko man ngaa dajeeg mag ci mbedd mi moo xam ni la fa dal danga koy ñeewantu di ko yërëm te fekk ni xamoo lu mu def sunu borom ba suñ borom subhanahu wa taala def ko noonu. léeg-léeg nga gis ko silmaxa nga di ko yërëm dëgg la sax war nga ko yërëm waaye nag na nga yem foofu rek sa xolub doomu aadama te bañ caa jiitu ci genn kàddu nekk fanaan ci yàlla lii nangam ak nangam ak nangam déedéet ndax yàlla ngi lay dégg te mu ngi lay gis te moo ko melal noonee ci maandoom kon loolu lépp mën na la caa bañ a fekk yow ndax xamoo lu tax suñu borom def ko noonee. léeg-léeg gis nga gis ñu nekk foofu suñu borom teggee ko fa nga bëgg caa dugal say wax ak say jokk jolaate te xamoo lu tax suñu borom def ko. léegi la nga gis ñaari nit jote dara xew ca su ko defee loolu lépp it dafay laaj nga am ca ak maando bañ caa wax bañ caa def lenn lu may ndax xamoo lu tax suñu borom tëral la noonu ba lépp loo xamante ne mi ngi dal doomu aadama rek ci lu nëbb ak ci lu feeñ rek da nga dul xam lan moo tax suñu borom bi subhanahu wa taala def loolu ndax lii lépp mbir la moo xamante ni tey ku gisoon fii rek nit génn rek cor nit jeesi mu daal di faatu rek loolu mën nga ko wax waaye xamoo lu tax suñu borom doxale noonu boo génnoon tey nit far nangam yooyu yëpp nag du tee ak tey sariha day dox waaye nag li gën maanaam mooy nit ki yu ci bare ci xew-xew buy romb nga di ko gis nga am ca maandu lépp nga delloo ko ci suñu borom bi subhanahu wa taala moo tax sëriñ bi teg ca ne ku settantal lii dëgg settantal day da nga xam ne suñ borom mi nga xamante ni dara nëbbuwul ci moom day ku maandu la te it képp ku ñu tooñ mën na leen dimbali ci adduna njëkk àllaxira sax léeg-léeg mu ne nag waaye noonu ñi nga xamante ni ñoo sàggan su balaa dikkee duñ xam fan la balaa bi jóge ak lan mooy li ko sabab dañ cay topp rek di wax te li ñuy wax lépp duñ ci xam dara mooy tax jullit bi lépp lu ko dal ak lu dal nit ak lépp lu xew te xamoo lu sabab loola maanu tax sab xam-xam yam daal yamal foofa. ñu jëlee beneen njariñ Sayyidina Omar radiyallahu anhu ngërëmal sunu borom yàlla boobu dañ di nekk ci moom wax na ni Aadam mu cug suñu borom a xéewalam yàlla boobu dañ di nekk ci moom bi nga xamante ni suñu borom wàcce na ko ci kaw suuf te ngeen xam ni ko suñu borom subhanahu wa ta'ala bindee li ñuy wax lépp nag tiim ko ci kàddu gi yonent bi doon waxe ñu koy wax kàddu xaraam ci la ñu ko bind waaye nag booy wax ak wolof da nga leen di wax la ma xam ci biir leeral gi danaa ciy dugal sunu leeralu bopp ba mu gën a yaatu gën a teqalikoo ba kii dégg gën koo mën a dégg waaye loolu léeg-léeg nit ki du ko xàmmeeg wax ji waaye loolu lépp daf ciy am ngir nit ki ak déggam gën ci mën a jot. suñ maam Aadama bi ko suñ borom bindee sol ko ruu def ci moom mboolem xeeti xam-xam yëpp dëkkal ko aljana gannaaw boobu su julloo malaayika yëpp ci moom te iblis bañ a sujjóot mu dàq ko ci yërmandeem dugal ko ci mbugalam waaye iblis ne ko danaa ko génne fii mu nekk jaar ci Xawaa ba yegg ci Aadama suñ borom bokk leen wàcce ci kaw suuf ak xew-xew yi ci xew yëpp suñ borom daf koy dénk ñeenti baat yooyu suñ borom daf ko wax sa jëf ak sa jëfi sët mi ngi ci ñeenti baat yi ku ne xam na ni Aadama nit yépp ci lañu bàyyi ko fii na nit ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi yiñ ciy dugal yépp daanaka la ca ëpp solo daal nit ki war koo ràññee war koo jàpp mooy ku bokkal pas-pas ci yàlla ak ci diine loolu mooy li ëpp solo lépp
ni nga xamante ni noonu la ko waxee ci ngirum faju ko xaajo te Sayyidna Ali wax joojee wax ni nit ñëpp ci wàllu misaal ay nawle lañ maanaam ñoo yam rek dafa mel ni peñe ab jar lañ koy xawma ba ñu tolloon ni daa mel ni nit ñëpp noonu lañ mel ndax seen baay mooy Aadama seen ndey mooy Hawa daanaka ndam amu fi lu dul am xam-xam te di ko jëfee te su boobaa duutu mën a tey gis boppam bu ko seetlu waaye ci misaal rek foofu rek leen dafa war a am waaye du ci wetu ndey du ci wetu baay suñ bara wax Adama moom mi ne ko sa jëf ak sa jëf yi sëpp mu ngi ci yenti baat yi benn bi maa ko moom benn bi yaa ko moom benn bi mi ngi ci seen diggante benn bi mi ngi ci sama diggante ak yow baat bi nga xam ni maa ko moom mooy nga jaamu ma te bu ma bokkaale kenn loolu suñu borom ko moom te kenn mënu ko caa fekk ab yonent di su ko jaamu wali yu di su ko jaamu ab sëriñ di su ko jaamu yàlla rek moom la ñuy jaamu yàlla it moom la ñuy gëm fi mu ne ab yonent di su ko gëm dañ koy dëggal wali yu dañ koy dëggal roy ko ndax dafa wax ne yàlla ma yónni ci yéen kon loolu yi des koy dëggal boola ca di ko roy jël lam digle ñu di ko def la mu indaale ciy tere ñu dees ko waaye wali yi nga xamante ni suñ borom tëpp na ko ci leeru yonent bi it des koy roy nangul ko loola it tey suñ borom moom la ñuy gëm moom la ñuy wéetal te gis ko bokkaale kenn wala lenn ndax li nga koy waxee waxtu ne nit ki bu xoolee fi li ko sos ba fi mu yeggee ci xàmmee dana ko wóor ni kenn dimbali wu ci sunu borom bi subhanahu wa taala lu tax ni sarra moo tax suñu borom na ko baat bi nga xamante ni maa ko moom te surtout ma ko kenn mooy nga jaamu ma te teg ko ci xam-xam nag naa ci loolu jaamu ko te teg ko ci xam-xam bu wér wéetale yàlla ci jëmmam ci jëfam ci melokaanam lam la digal nga di ko def lam la tere nga di ko teet lu dogo ci gërëm ko te doo ko bokkaale kenn wala lenn ci jaamu gi nga koy jaamu ak wéetal gi nga koy wéetal te loolu muy lu mat a bàyyi xel yàlla des di xam ak cëram moom sunu borom ab yenente ñu xam ak cëram wali ñu xam ak cëram te bañ a jaawale yooyu suñu borom mooy ki nga xamante ni mooy digle moo tere yonent bi day jotal la yàlla digle di jotal la yàlla tere ngir nit ñi mën a jëfe li yàlla digle mën a teet li mu tere wali yi ñëw gannaaw mi taxawaay bu yi rek la ñuy taxaw kon yàlla moom la ñuy wéetal moom la ñuy jaamu te di su ko bokkaale kenn gisut giñ ci guddi yàlla nit yàlla gis ci giñ gisu giñ ci yonent yàlla la ñuy giñ baat bi nga xamante ni nag yaa ko moom mooy say jëf mboolem di ngay yéene wala nga di ko wax wala nga di ko jëf ci yow rek lay dellu man maa la koy fay loolu lépp dellu ci li mu wax ci téere bu sell bi ku yéene wi yiw tey wax aw yiw tey jëfu yiw te sax ca la ciy tukkee du la may waaye ku yéene safaan it di ko wax di ko jëfit la ciy tukkee du la may baat bi nga xamante ni mooy bi nekk ci sunu diggante nag man ak yow nga xam ne noo ko bokk mooy nga ñaan ma may la képp koo xamante ni si yàlla la te dajale sarti ñaan bu tàlla day loxoom suñ bopp bu ne yow yàlla te ci xaajoom yàlla mën na ko nangu su dee xaajo ju mooy la gën mu defal ko su gënatul mën na ko woteel la gën loolu lépp ci biirum nangu la bokk ndax nit ki mën nay ñaan defe ne suñ borom nangulu ko ndax xëy na li mu doon ñaan mooy jël ko kii tege ko fii te suñ borom gis na ni lii nekk fii amalu ko njariñ am na leneen lu ko ëppal njariñ fopp suñ borom féeti la ko ci wet googu ndax léegi-léeg nga gis kuy jàng du am benn xemim téef rek ñaanam yëpp mooy naa am nangam parce que suñ borom dogal jàng ma baaxut ubbil ko beneen bunt boo xëy ci dina ko wóor ni lii doon jàng du ko am ndax ñoom tollaloon di jàng ñu am lañ bëgg ca wàllu kayit jàng amuñu loola waaye nag jamono bi nga xamante ni lii moom mi ngi door a yàqu mënu gutoon a gis loola te yóbbu ci buntu booba loolu borom xel mu ne ko ci settantale yu bare bari danga ko ci mën a xam léeg-léeg nga bëgg a sumb ci mbir ci tukki wala leneen nga gis ne yow waajoon nga ba jekk suñ borom ngant am ca fekk ne boo demoon rek fitna wala jéey mën na caa juddoo joo xam ne mënuñ su ko misaal
wala fa nga dem di nga tukki sax yàlla dogal ñu jëlee fa indi la te fekk na xëy na boo fa defaatoon tuuti rek sa bakkan mën na faarat wala sa diine yàqoo fa wala leneen dal la fa loo xëy fii musiba lay doon boo xam ne dana yàq sa dundu adduna mën naa yàq sa dundu àllaaxira te loolu la suñ borom doon fankal ak leneen ak leneen ak leneen yoo xam ne suñ borom dana koy teg ab jaam mooy tax kon ñaare bi jaam bi matalee sart yi rek suñ borom subhanahu wa taala mën na ko nangul lam ko nangul nag moo xam na nga xam ne daal la koy nangoo moom suñ borom ndax Sëriñ Tuubaa daana wax ni lépp lu jàmm bëgg na ko wuti nekk ci li yàlla bëgg daana wax ni boo nee ci li yàlla digle da nga dem ba yegg foo xam ne loolu suñu borom dama ko bëgg da koy xool su gënee mu jox la ko su gënee mu wottil la gën